ale de y'a ci ka na i fana ye min ci an ye saga san k'a fana la ale de t'a dɔn a filɛ nin ye o bonya ka f'i ye ko Ala ka hinɛ taabolo la Ala ka yafa k'u ma Ala k'an yɛrɛ taa ko ɲɛ pour que yan k'a ta de Ala ka a sama a kise tabaw ma Ala ka hinɛw la Ala ka hinɛw bɛɛ la a y'a fɔ cogo min k'a fana bɛ duwawu don aw ye aw bɛɛ de jɛ dɔn ani Mali mɔgɔw bɛɛ kontan minnu bɛ yen talibe minnu bɛ yen silamɛ minnu bɛ yen k'a ka foli b'u bɛɛ k'an k'an jija Ala bato la kuranɛ kalan na denmisɛnninw ka kalan k'an dusu ka kelen ye ka ɲɔgɔn minɛ k'an hakili to talibew la u ka kalan kɛ o dɔrɔn de y'a ka kumakan ye alhamdulillah ci khalifatul am li tariqati al qadiriyya Cheikh Bou Mouhamed Kounta ñëw nag ànd ak njabootam di Cheikh Youssouf Kounta ñëw indi kàddug njaal ak lettre boo xamante ni daf ko bind ngir jaale sëriñ bi jaale njaboot gi jaale umma islam bi yëpp mu ne mi ngi commencé turu boroomam bismillahi arrahmani arrahim di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di njëkke ay ngërëm ak sant yoo xamante ni mi ngi ko jëmee ci xalifa bi Cheikh Bou Mouhamed ibnu Cheikh Sidil Mokhtar al Kunti di ñaan yàlla defal ko umri yàlla defal ko gudd fan yàlla defal ko yëkkati ko wa an yaxfadahu wa yaxfada bihi dawlata alsénégaliya bima xafida bihi dikra alxakim yàlla wattu ko wattu réew mi nga xamante ni mooy réewum Sénégal comme ni mu wattoo alquran gu tedd gi mu ne sunu boroom wax na ni kullu nafsin daa'iqatul mawti wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyamati faman zuxzixa an innaari wa udxila aljanna faqad faaza wa ma alxayaatu dunya illa mataaul gurur aya boobu sunu boroom moo ko wax ni bakkan bu mus dundu dinga mus dee waaye yàlla da leen di fay yawmal qiyaam seeni jëf képp koo xamante ni yàlla dox na digganteem ak safara dugal ko àjjana kooku dana yëg ni gañe na gañaay goo xamante ni gañaay ëpp ko mu ne nag àdduna bi li fi nekk di neex lépp du lenn lu dul ay naxe rek sadaqa allahu alazim wa yaqulu aydan inna alladina amanu wa amilu alsalihati kanat lahum jannatu alfirdawsi nuzula xaalidina fiha la yabguna anha xiwala qul law kana albaxru midaadan likalimati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimatu rabbi walaw shina bimithlihi madada قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا sunu borom aaya boobu mi ngi ciy dig ñi nga xamante ni jëf nañu jëf ju baax te waxe ko doxe ko di leen dig àjjana firdaws bi nga xamante ni suñ fa xasee ba dugg amul benn bànneex bu ko ëpp mu ne nag moom borom bi ay waxam ak i junjam ak i jàngaleem su fekkoon ni dañoo jël géej yi juróom-ñaari def leen daa jël garab yi def leen ni xalima ñu koy bind duñ ko mun a yeggale mukk mu ne nag ku bëgg
ay ngërëmam na nga jaar rek ci yoonam te bañ kaa bokkaale mu ne ñëw nañ nag moom Serigne Sidi Yaxya ànd ak njabootam ci xol yoo xamante ni xol yu dellu la ci boroomam nangu ndogalu boroomam di jaale sunu sëriñ bu baax bi sunu kilifa gi baax gi mooy Cheikh al Bekkaay ibni Cheikh al Bekkaay al xalifat al aam li tariqat al qadiriya al kuntiya bi jumhuriyati Sénégal Njaasaan ki nga xam ne moo jiitu woon tariqa al qadiriya ci Sénégal ci dëkk bu ñuy wax Njaasaan mu ne waaw moom de dem na bàyyi fi nag ndono goo xamante ni min makaarimi al axlaaqi wa xidmati shariati wa tariqati al qadiriya al kuntiya ar rachida waaye bàyyi na fi ndono goo xamante ni ndonog jikko la ndonog liggéeyal tariqatul qadiriya la yaqulu Cheikh Sidi Yaxya Kunta laqad xadara annaasu hada alwafatu min kulli fajjin wa jaa Cheikh Sidi Yaxya Kunta shaxsiyan والولد المرافق له من أرض مالي حفظها الله وأرسلها ورأسها وحفظ جنودها من كل سوء والتي هي مقر اتحاد جمعية الزوايا الكنتية mu ne nag moom dafa ñëw comme rek ni mbokk yëpp ñëwee bàyyee ko ci bëpp bërëb mu jóge Mali ñëw représenté fi kunta yëpp représenté fi zawiya xubbul qadiriya représenté fi taalibe yi nga xamante ni ñoo waroon a teew ñëw mu ne moom nag bu ñëwee Njaasaan dafa ñëw en tant que doom en tant que mbokk en tant que koo xamante ni yàgg naa am leen teg ak sëriñ bi di Cheikh al Bekkaay Kunta mu ne dafay teewal rek bayt yi nga xamante ni daf koy wax ñu indi maanaa bi rek lim ci bugg a wax rek mooy su ma fàttalikoo sëriñ bi nga xamante ni mooy Cheikh al Bekkaay ak mbaaxam nga wa qultu laha inna al manaya sabilana faman lam yamut fi yawmihi maata fi gadina ñun ñëpp dañ fee ànd sunu borom indi ñu fi ku demul tey bu ëllëgee di nga dem kon moom mi dem ñu ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko xare ko àjjana ñi fi des it te wutu ko ñu ngi leen di ñaanal yàlla huna hiya sabila faman yakun lam yantahijhu bi rijlihi fa ka an qadi dee dafa doon loo xamante ni ku ci duggul tayit mel na ni rek dugg nga ci kon moom mi ci dugg yal na ko yàlla yéenam xare ko àjjana ñi fi des yal na leen yàlla bàyyi te may leen gu wér mu ne ñi ngi leen di jaale ci sunu kilifa gi dem ndax musiba la goo xamante ni sunu borom moom moo tuddee dee musiba alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un nee na nag mi ngi bokk ak ñun métit wi yëg-yëg bi di leen jaale wutu fi mbokk yëpp di jaale mbokk yi di jaale taalibe yi di jaale Sénégal gi nga xamante ne moom ak Mali ay doomu ndey lañu di ñaan yàlla ci mbaaxam ak ci kaweem mu xare ko àjjana moom boole koog yonent yi ak siddiqin yi ak shuhadaa yi ak saalihin yi may ay mbokkam ak ñi ko fi wutu te mooy yow muñ ak nangu dogalug yàlla mi ngi wax wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ka ala barkada kalaw tala wale ɲuman dɔn masa min ne a y'a fɔ a ka kumaw la k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ se ka taa ka saya dan saya ye an bɛɛ lajɛlen ka sira de ye an bɛ sɔli caman ɲini ka kɛ alakira kan sallallahu alaihi wasallam o min ko saya wasara wajuli ye mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini ala fɛ alaw taala k'an ka seku ala k'u mɛn an kɔrɔ ala ka sijan ni kɛnɛya d'u ma
mɔgɔ min ni a banna n'o ye an ka Seku Albakayi n'a nana foli kɛ la Alahu Taala ka yafa ma ka hinɛ na Ala k'o kɛ Alakira kosɔn. Kɔfɛ ni Sheikh Sidi Yahya ye ni o ye kadiriya zawiya minnu bɛ Mali la olu ka ɲɛmɔgɔba ani hokose kadiriya min bɛ Mali la olu ka ɲɛmɔgɔba ani Hubul Kuntiya n'o ye Jam'iya Hubul Kuntiya kundanakaw kanuba ba minnu bɛ Mali la association ba min sigi olu ka président o de sigilen filɛ Sheikh Sidi Yahya Kunta ka bɔ Mali la. Donc a ye mɛnni kɛ a balimakɛ la ani an ka Sekuba n'o ye Khalifatul Am li Tariqatul Qadiriya Kuntiya fi Sénégal n'o kun ye Bakayi Albakayi ma ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ a la Sheikh Bakayi Albakayi ma ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa ma ni a nana o ka banni folikɛ la a nana ni lɛtiri damadɔ ye a bolo. Lɛtiri fɔlɔfɔlɔ o ye kunanaka bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka folikan don a da k'o di a ma olu ka lɛtiri o bɛ a bolo. O kun ye nin k'a di Seku ma Seku min ni Ala ye kalifa ma bi a ba minnu bɛ Mali la olu bɛɛ lajɛlen ka n'o fana ye parce que olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan olu ka ɲɛmaa de y'ale ye Mali bɛɛ donc kana di a ma. Alhamdulillah o kɔfɛ ni i nana bɔ i ka Seku ye kana foli kɛ i na kan ani ka foli kɛ kan i kan k'o présenter. O kɔfɛ Seku a ka discours b'an bolo inshallah ka kalan bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ khasatan ka kalan an ka Sekuba ɲɛkɔrɔ n'o ye Khalifatul Amil Qaya bi Jumhuriyati Sénégal. N bɛ fɛ ka discours in kalan inshallah bi ismi Sheikh Sidi Yahya Kunta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على القائل وكفى بالموت وعزة كلمة الشيخ سيدي يحيى كنتا شيخ زاوية القادرية الكنتية بجمهورية مالي ورئيس جمعية حب الكنتية السيد السعداء الحضور السادة الحضور بداية أرفع آيات السلام والشكر والتجليل لفخامة الشيخ محمد ابن سيد طار الكنتي سائلا الله العزة والتمكين والصحة وطول العمر وأن يحفظه الله ويحفظ به دولة السنغال خاصة ويحفظ به الدولة يحفظ به الدولة الإسلامية في الآن ويحفظ به القادرية الكنتية بجمهورية السنغال وبالعالم كافة بما حفظ به الذكر الحكيم. قال الله تعالى كل نفس ذائقة الموت إنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. ويقول أيضا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم وإله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. حضرنا بقلوب خاشعة والرادية بقضاء الله وقدره لتعزية وفاة الشيخ الفاضل بقية السلف الصالح الشيخ البكاي ابن بكاي كنت خليفة العام لطريقة القادرية الكنتية بجمهورية السنغال أنجاسان رحمه الله
نعم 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 يا جماعة، قد رحل شيخنا الفاضل وقد خلف إرثا عظيما من مكارم الأخلاق وخدمة الشريعة والطريقة القادرية الكنتية الراشدة. يقول الشيخ سيدي يحيى كنت: لقد حضر الناس هذا الوفاة من كل فج عميق، وجاء الشيخ سيدي يحيى كنت شخصيا والولد المرافق له من أرض مالي حفظها الله ورؤسائها وجنودها من كل سوء، والتي هي مقر اتحاد الزوايا جمعية حب الكنتية، زوايا جمعية حب الكنتية. ونحن عندنا ما نقف اليوم في الدكار بجمهورية السنغال، صنعها الله ورآها وحفظها مع أبنائها ورؤسائها من كل سوء. يقول الشاعر في ذكر نون: تذكرت لما فرق الدهر بيننا، فأزيت نفسي بالبكاء ابن بكاء شيخنا، وقلت من لم يمت في يومه مات في غدنا. نعم، إن المنون هي السبيل، فمن يكن لم ينتهجه برحله فكأن قدي، والدهر مدمار الفتى، وإذا رضى منه إلى أمد يؤمره ردي. وما المرء إلا بنتوى، ولو ارتقى إلى أفق السماء بسلم لم يخلد. فداء لشيخنا أمهاتنا وإخواننا وعمنا وآبائنا وأنفسنا وخالنا، فلو أن رب الناس أبقى شيخنا وخليفتنا سأدنا، ولكن أمره كان ماديا. عليك من الله السلام تحية، وأدخلت جنات من العدن رادية. يا سيد الرسل يا كنز الآفات ويا زخر الأصوات غدا، يا عالي الهمم كن منقذ شيخي وخليفتي، ومغيثه أنت ومؤتمده، وغير بابك للحاجات لم يرمي. صلى عليك إله الأرش ما طلعت شمس النهار ولاحت أنجم الظلم. إننا أمام هذا المصاب الجلل، إننا أمام هذا المصاب الجلل الذي حل بكم وبنا في فقدان شيخنا الجليل، فإننا نتقدم إليكم بأحر التعازي وأصدق المواساة من خلالكم إلى أسرة الفقيد وأهله وأبنائه وأبناء أمه وجميع الأحباب والمريدين بالدولة السنغال الشقيقة، راجيا من المولى الأعلى القدير بواسع رحمته ويسكنه فصيح جناته مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، ويلحمكم جميعا جميل الصبر والسلوان، وإنا لله وإنا إليه راجعون. والسلام عليكم ورحمة الله. أو ولا كم من كان على كبراجيه aka dembeya be malla aka dembeya be ya e ba aka dembeya kono Cheikh Bou Sidi Mokhtar Khalif général de Khadiriya o de ka kuma kan be sela o ya fo arabu kana o ya fo wolof kana ambe no de fo bamanan kana aka dembeya be malla gamo bena aw bu do bawdo aw ka hakilu tula o fana ko ba hakilu tula aw be de kelenye ala ka aw nyina nana chogomi ala ka nyuman segite aw kana nyina yanko anta nyina ko ala ka ke baraji aka dembe abaya de ale fana 40 de kadaye de munu babolo o be qur'ane jigi ka karanke fakata université la ko ka bago no ka licence soro o be barala ya yere kunde ko dude flagna fa sobe njataniye ambo de kono annana sigiya ala ka hereke ala ka nyaka
ko ye kumakan ye min y'a dɔn de y'u sigikun ye diinɛ lase baara bɛɛ y'o de ye baara foyi tɛ tɛmɛ o kan diinɛ lase dɔrɔn parce que an mɔkɛw kun b'o de kan o k'a t'a ka kuma janya a b'a surunya n'o ye n'ala sala inshallah يأتي وبعد مماتي بحق فيتصفر جبار شكور لا إله إلا الله يقول من دوقتي لا إله